Sunu Kër FM xibaar yi. Sunu Kër FM. jaajëfal leen bu baax a baax moo koy ci ànd beeko lu teg ci Sunu Kër FM benn waxtu jot ba toftal ñaar fukki simili ak ñett dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci xibaaru diggi bëccëg. la ca gën a fës dañu fas yéene ko waxtaanee bokk na si ñàkkum cholestérol fii ci diwaanu Sénégal loole nag bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne moom mooy Khassimou Dia moom mi nag daal dina ñëwaat di yaata di dalal xelu askan gi bu baax a baax di leen di xam ne dispositif yëpp daal dinañ ko jël ngir rek mbir mi nu mel bañ a jur benn gàllankoor. lañ waxtaanee itam li ñaal CRD nga xam ne ONAS amaloon nañ ko ngir rek waxtaanee lépp lu jëm ci nawet atum 2022 bi nga xam ne moom la ñu dëgmal ci loolee nag ñu daal di nemmeeku ne ci boobulee CRD moom bokkoon na ci ñi nga xam ne teewoon nañ ci service technique yi de l'État rawatina ki nga xam ne moom mooy gouverneur bu Ndakaaru di Alhassane Sall ak ñenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci autorité territoriale yi féetee ci diwaanu Ndakaaru. kon mbokk yi mi ngi noonu lii moo nekkoon li gën a fës ci xibaaru lii moo nekkoon li gën a fës yaatal gi léegi lay doon. gannaaw bu ñu leen nuyoowaatee beneen yoon kàddu gi di bàyyeekoo fi nga xam ne moom mooy cœur de ville bu Kaolack comme nu ñu leen ko junjee woon ca ndorteel ga naka la ñu koy wéyandee direction transport aérien ñoom ñee nag tardé wuñu benn yoon ngir yëkkati seen kàddu rek jëmale ko ci li nga xam ne moom mooy ñàkkum cholestérol fii ci diwaanu Sénégal waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom mooy Khassimou Dia moom mi nag mu ngi dalal xelu askan gi bu baax a baax di xamle ne mbir mi nu mel moom jël nañu ay matukaay bu baax a baax ngir rek du indi benn effet négatif ñu teewlu Khassimou Dia. Disons que c'est vrai qu'on est en train de gérer. dëgg la sax ñu ngi gérer ab situation boo xam ne nag dafa xaw a doy waar ñeel li nga xam ni mooy ñàkkum kérosène bi ñu nemmeeku ci diwaanu Sénégal li ni mel sax ab société bu ñuy fournir ci wàllum carburant moo ñu xamal ni ki aljuma ci ñu génn sax ni bi la situation dina door àllarba jëñu dëgmal ci loolee sax mooy dalal xel askan wi ne boobu lay rupture daañu fexe ba du laal benn yoon ñi nga xam ne rek ñooy roppalaan yi bàyyeekoo foofule ci aéroport international Blaise Diagne AIBD waaye itam daañu def suñu kéemtalaay kàttan ba limité li nga xam ne rek moo nar a sooxe boobu la dem ak dikk ca diwaanu AIBD inoone sax ñu ngi liggéey ak société bi di SNCAD waaye itam AIBD SA bi nga xam ne rek mooy gérer lépp lu jëm ci wàllum gestion foofule ci wàllum kérosène ci diwaanu AIBD waaye itam ak ministère bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum énergie ngir xool naka la ñuy limiter maximum dégâts yi nga xam ni bi la ñàkkum kérosène mën na ko jur ci diwaanu aéroport bu Blaise Diagne. Indisponibilité de carburant à l'aéroport de Dakar. Sunu Kër FM. ñu àddu wax ci leneen gannaaw ba benn waxtu jotee ba toftal ñaar fukki simili ak juróom benn àddu nag wax ci CRD bi nga xam ne ONAS mi ngi ko doon amal niki àllarba gi ñu weesu ngir rek ñu àddu jëmale ko ci wàccaayu nawet 2022 gi ñu dégmal mu doon ab CRD boo xam ne nag daal di woon na daje service technique wu état waaye tamit ki nga xam ne moom mooy gouverneur bu Ndakaaru di Alhassane Sall ñu teewlu Ababacar Mbaye. li ñu fi tax a daje tey convocation gouverneur pour ñu xoolaw naka la ñuy waxtaanee ci mbirum inondation yi au niveau de Dakar am na solo lool parce que structure étatique yi nga xam ni ñooy liggéey ci mbirum gestion eaux pluviales muy ONAS muy APIX muy AGEROUTE muy ADM ak ñeneen les collectivités territoriales donc ñoom ñëpp lëkkaloo pour ñëw waxtaan xool ku ci nekk lan nga prévoir ak lan ngay def actuellement pour que li nga xam ne mooy mbënd mi ñu mën ko maîtriser naam mbënd mënul ñàkk parce que ça dépend des circonstances parce que avec changement climatique on ne peut pas maîtriser loo xam ni xamoo nan lay demee mais dans toute ces causes am na loo xam ni dañ mën nañ ko prévoir ci li nga xam ni moom la ñu mën a maîtriser mooy lan mooy ouvrage yi ñu am sur place ak ouvrage yoo xam ni mën nañ ko densifier donc ci loolu la ñu nekk en tout cas pour ONAS li nga xam ni am nañ ci réseau d'eau pluviale fii à Dakar war na ëpp 180 kilomètres linéaires donc ci la ñuy xool naka lañ koy curer curage boobu dana yëmbal li nga xam ni mooy demam ndox mi di wax ni aussi li ñuy wax station de pompage donc station de pompage day faciliter aussi évacuation li nga xam ne mooy
mooy ndoxu taw bi kooku aussi il faut que ñu entretenir ko donc liggéey yi commencé na ak des prestataires loolu aussi su matee rek ouvrage yi nga xam ni existe déjà dana mën a def seen liggéey bu baax mooy drainer li nga xam ni mooy ndoxu taw bi di wax ne rek en dehors de curage bi ak entretien station de pompage yi ñu ngi liggéey ci toujours accompagnement État du Sénégal à travers le président de la République donc certains points comme par exemple Parcelles Assainies unité 15 ak unité 7 jël nañ ko en charge pour que ñu densifier réseau bi mais aussi mettre en place lu ñuy wax les stations de pompage donc kooku dana tax point boobu ñuy wax unité 15 ak point unité 7 jël leen en charge pour que quand même li nga xam ne amoon na daaw donc mu mën a wàññeeku bu baax. addu wax ci leneen Abdou Karim Fofana di jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu plan Sénégal émergent moom mi nag ni ki àllarba gi ñu weesu la daal di amal benn cérémonie ñu koy duppee présentation de revue annuelle ñeel réforme plan Sénégal émergent bu ñu sukkandikoo nag ci moom ma ngay xamle ne boobulee mbir moom dina jàppale askan gi bu baax a baax rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy commerçant yi yëngu ci wàllu or bi ngir rek ñu mun see jotandi ñu teewlu Abdou Karim Fofana. La production de l'or est quelque chose d'un peu. production jëm ci wàllu or nekk na loo xam ne nag lu xaw a particulier la ndax booy seetlu rek nekk na secteur boo xam ne nag nekk na mbir moo xam ne nag extraction minier local la yoo xam ne ay société minier dañoo koy daal di amal lu ni mel nag mën na jur li ngeen wax léegi ay jafe-jafe yoo xam ni day bàyyeeko ci ñi ut boobule or ci loolee sax nguurug Sénégal ñu ngi def seen kéemtalaay kattan ba taxawal li di ab comptoir national ngir rek yombam di exploiter li nga xam ne rek mooy or bi ci niveau local. Accéder à la production locale d'or. xibaar yi ci suñuy kër FM. ba benn waxtu jotee ba toftal fanweeru simili ak juróom benn directeur groupe intergouvernemental action contre le blanchiment d'argent Kémé bu Aba moom mi nag ma ngi insisté waat bu baax a baax ngir rek askan gi ñu gën a xoolaat ci mbir mu nu mel Kémé bu Aba la ñuy teewlu ci micro. Je voudrais tout d'abord rappeler que le JABA est un organisme régional de type GAFI. donc bëggoon fàttali rek ni JABA ab organisation régionale de type d'Afrique bi nga xam ni dafa ñëw rek di saytu lii di évaluation mutuelle ñeel lii di wàllum blanchissement d'argent ci loolee sax bokk na ci mission mi rek def ay ceytu jëm ci wàllu yu mel waaye li ñu nemmeeku mooy suñu état membre yi dañu bàyyeeko bu baax a baax ci li nga xam ni mooy participation jëm ci wàllu yu mel ñu yaakaar rek ni yeneen évaluation mutuelle yi nga xam ne rek ñu ngi koy tëgmal ñoom itam ñu mën a def seeni rapport ci anam ba mu waree ci wàllum blanchissement d'argent lu mel nekk na programme boo xam ne nag dafa am solo lool ci li nga xam ne rek mooy groupe JABA ndax dina tax rek ñu xam fan la suñu liggéey tollu ci wàllu ñu teg ay jumtuwaay yoo xam ne rek dina tax ñu mën a saytu yooyu les évaluation mutuelle bi nga xam ni JABA moo koy amal te ab organisation internationale waaye itam di wuyu ci li nga xam ne rek mooy norme yi internationale internationaux définis donc au plan international. mi ngi noonu ñu wéyandi institut technologie alimentaire boobu moom nag dafa jël dogal rek ngir tabax ab immeuble ci kanamu terrain municipal bu Hann Mariste foo léeg-léeg nag ngir rek jagleel ko ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu tàggat yaram waaye nag mu doon ab tabax goo xam ne nag ñenn ci askan gi jaar na jur coow lu bëree bëri tax rek ñi nga xam ne ñoom ñooy mouvement associatif yi nga xam ñoom ñoo nekkee ci diwaan ga gi ñaan ngir rek ñu dàkkal boobulee tabax ñu teewlu Maam Ousmane Cissé. li ñu fi dajale mooy lii ngeen jàkkaarloo zinc yi nii ak bant yi ñu samp fii waa ITEA ñoo koy def ITEA c'est l'institut technologie alimentaire yàlla dogal lii mu jàkkaarloo nii mooy suñu stade municipal donc lii daf ko bëgg a def un complexe xamuñu sax lu mu ko bëgg a def yàlla dogal bu loolu réalisé woo boo xoolee diggante miir bi ak miir bële tëli bi mooy nekk seen diggante donc ça constitue de réel danger pour les populations alors que ñun le mouvement navétane nous avons une capacité de mobilisation très énorme suñuy match yi tër bi yi nga xamante ne moom la ñu organiser stade bi dafay abriter minimum 3000 à 5000 supporters donc bu incident amee c'est sûr que ça va causer de grands dégâts li ñu bëgg mooy arrêter lépp lu fi waay bëgg def ñu arrêter ko wax waa ITEA lii ngeen fi bëgg def arrêter leen ko parce que population bi nanguwuñu ko ITEA c'est un démembrement de l'État ñu ngi demander état bi mu approprier Macky Sall en tant que chef de l'État wóor nañu bu xamoon lii ni miir bi ñi fi bëgg a def dafay lor askan bi daf leen di wax nañ ko arrêter ITEA nag nekk na benn kuréel ga nga xamante ni def na fi plus de juróom fukki at man juróom fukki at la am na ñu ma mag fuuf ci jotaay bi te dama judd fekk fi ITEA te amul benn yoon bu mu amal njëriñ population donc ñun population hannoise xamuñu
waxuñu autorisation tappale la parce que en 2012 am na benn promoteur bu fi ñëwoon indi fi benn titre foncier datant de mars 2011 commencé tabax commencé morcelé waaye Italia ñu ngi fi woon waxuñu leen tooy na waxuñu leen wow na ñun les acteurs ñun ñoo leen arrêté donc seen titre foncier boobu titre foncier tappale la encore une fois ñun waa Yaraax dañu jóg en un seul homme pour xeex lépp bépp injustice bi am ci dëkk au delà de Italia li mu fi bëgg a def du fi am bu soobee yàlla mais ces entreprises pollueurs ñëpp bu soobee yàlla on va demander à l'État de les délocaliser dans la zone industrielle de Diamniadio. mi ngi noonu mu mel ne boobulee élément sax mu ñuy tabal ci ñaareelu xaaju xabaar yi gannaaw ba benn waxtu jotee ba toftal fanweeru simili ak juróom ñeent neskisee lay doon. ñaareelu xaaju xibaar yi xibaaru bitim réew yi lañ koy doxee ñu ci ànd ak ki nga xam ne moom mooy soxna Rokhyatou Sall. Démarrons la page internationale au Cameroun. Un responsable du parti au pouvoir a été exclu. mi noonu ba tey rek ñu weendi li nga xam ne moom mooy xibaar yi gannaaw ba benn waxtu jotee ba toftal ñeent fukki simili bi la yoon nag ñu ci ànd ak xibaaru tàggat yaram yi léegi lay doon. xibaaru tàggat yaram yi coach Abdoulaye Senghor lañ ciy dalal Abdoulaye maa ngi lay nuyu. delloo siyaar soxna Yaali. noo def mbaa yaa ngi si jàmm. mi ngi sant ba alhamdulilah. xibaaru tàggat yaram yi tey fan ak fan nga ñu yóbbu. mi ngi doon xabaaru tàggat yaram des koy door ak wàllu basketball ak juróom-ñeenteelu wërngal bi nga xamante ni nag ñu ngi ko doon amal mu soxal national 1 ci góor ñi nag AS Douanes nag moom daan nay daan ñi di waa ASFA nag daan yu métti nag 101-38 nag ni ki démb rek fële ci stade Marius Ndiaye boobu le score nag day daal di góone rek xarañteefu ndaw AS Douanes yooyu nag nga xamante ni nag daal nañ amal match bu mucc ayib nag loolee sax ñi nga xamante ni nag daal nañu porter victoire bi ni mel bokk na ci Mamadou Faye mi nga xamante ne nag moom daal dinay amal lu toll ci ak fukk ak juróom benn poñ nag Samba Diallo yi itam naka noonu ak nga xamante ne moom mooy Baaxa Ndiaye di ay nit yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a xàññeeku ci ndamu AS Douanes boobule ci wàllu góor ñi ak basketball ba tey dañuy daal di wéyandi sax ak boobule basketball nag waaye bi la yoon ak jigéen ñi nga xamante ne nag ñii di waa Dakar Université Club ñoom ñoo daal di daan yu métti ñii di waa Flying Star 75-41 ci ab match bu mucc ayib nag mu soxaloon juróom-ñaareelu wërngal nag national 1 ci wàllu jigéen ñi nag boobule match nag daal di doxoon diggante Dakar Université Club ak Flying Star nag daal di nay képp ndar képp sax li nga xamante ne moom mooy boobule bëccëg ci wàllu basketball dañuy daal di wéyandi waaye bi la yoon ak lii di football ci wàllu jigéen ñi nag ak juróom-ñaareelu wërngal nag phase retour ci li nga xamante ne moom mooy division 1 féminine nag ci wàllu jigéen ñi ba tey ak ndam li nga xamante ne Kaolack FC nag moom daal dina koy am ci kaw ñii di waa Dorades nag ci weneen wàll gi nag USPA moom daal dinay explosé ñii di waa Sirène loolee sax jàppale ni yooyu la jongante taxul benn yoon nag lii di poule yi daal di changé nag ndax nag ci bopp moomeel poule A nag jàppale ni Kaolack FC moom moo ci daal di nekk ba tey nag ci beneen wàll gi nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Dorades bu Mbour nag ñoom ñu ngi ñëw ci ñeenteelu place bi nag ci beneen wàll gi USPA mi nga xamante ni moom moo daan ñi di waa Sirène nag daan yu métti moom day daal di yéeg ci ñaareelu place ci poule B ñu jeexale xabaaru tàggat yaram fale ca diwaanu tugal nag daal di waxandi nag résultat yi nga xamante ni moom moo daal di tukkee ni ngi dem ci championnat yu fasantikoo jàppale ni ca diwaanu Angleterre moom Chelsea bu Edouard Mendy daal di nay ndermelu ci diggam ak Arsenal mi ko daan ñeenti bal ci ñaar nag ci beneen wàll gi Leicester moom daal di nay témboo ak Everton ku nekk am benn bal Newcastle moom moo daan Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté benn bal ci dara Manchester City daal di am ndam ci kaw Brighton ñett bal ci dara ca diwaanu France nag jàppale ni Bordeaux moom daal di nay témboo ni ki démb ak Saint-Étienne ku nekk am ñaari bal Lorient moom moo daan FC bu Metz bu Pape Matar Sarr ngeen baal ma benn bal ci dara nag Monaco bu Sofiane Diop moom moo daan Nice benn bal ci dara Reims nag moom daal di nay am ndam ci kaw Lille ñaari bal ci benn nag Clermont moom moo daal di fekk ji ñi di waa 3 daan leen benn bal ci dara nag Paris Saint-Germain bu Idrissa Gana Gueye moom moo daan Angers ñetti bal ci dara Brest daal di am ndam ci kaw Lyon benn ñaari bal ci benn Lens moom moo daan Montpellier ñaari bal ci dara nag Marseille bu Pape Gueye Boubacar Camara ak Bamba Dieng daal di nay daan Nantes ñetti bal ci ñaar Strasbourg moom moo daan ñi di waa Rennes ñaari bal ci benn li mel sax moom mooy daal di këlmal xabaaru tàggat yaram soxna yàlla ba ëllëg incha allah. cant ak ngërëm ñeel na ko moom ak Abdoulaye Senghor kon mu mel ni rek yegg si nañ si suñu ponk gu mujj di li xëtu yéen kaay yi xëyee tey bu nes kii see lay doon.
mi ngi noonu li xëti yéen kaay xëy tey Mouhamadou Junior Cissé lañ ci ànd Junior maa ngi lay nuyu. maa ngi laa fay soxna Yalifa. noo def mbaa yaa ngi si jàmm. Suruus baax na de. tey lan nga ñu andi. mu nga dal leen ak jàmm mbaa yéene nga ca la nga xamante ni moom moo di sanction yu ñu jël ñeel ñenn ci sage-femme yi nga xamante ni ñoom ñoo teewe woon faatu pa soxna si nga xamante ni moom mooy wuyu ci turu Astu Soxna fële sa l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga mujj gi daal dinay jur coow ndax ñoom ñooñee nga xamante ni ñoom ñoo di professionnels yi santé dañoo taxaw tam ngir banque seen yoxo yéenekaay bi di enquête di ñu ko xamal l'observateur naan ñu mbir mi kañ boo mooy dina jéggi dayoloon ndax ñoom ñoo ñee di sage-femme yi ne nanguñ benn yoon ñu doon agneau de sacrifice maanaam ñu sacrifier leen ci situation bi nu mel yéenekaay bi noonee la ci xëyee teg si naan ñu sage-femme yooyee jamono ji daal dinañuy mere lool ki nga xamante ne moom moo di seen ministre de tutelle di Abdoulaye Diouf Sarr jëruñ ñu dénk wàllub santé bi ak wérgu yaram mu mel ni que ni jàppal gi kañ mu ngi jóge fu nekk ñeel sage-femme yu nu mel Walf Quotidien noonee la ci xëyee naan ñu sage-femme yooyee jamono ji ñu ngi leen di jàppale bu baax a baax naam sax su fekkee ne teg nañ ci loxo ñeent ci ñoom ñaar ña ca des sa jamono ji dañuy ndëgganiku ñu mujj ñu door leen mën a jàpp noonee la ko yéenekaay bi daal di xamle mu mel ni que ne le quotidien jamono ji dafa ànd ak njàqare ci situation bi nga xam te ne moom moo xew ci lii di secteur santé bi ndax jàpp na ne grève yi nga xam te ne ñii di waa kër docteur ñi ngi koy def du juru lu dul loraange ñi nga xam te ne ñoom ñoo di askan bi rawatina ñi nga xam te ne ñoom ñoo wopp tëdd ci lalu hôpital yi waral ba yéenekaay bi naan jot na ñii di nguur gi ak ñi fare ci secteur de santé bi ñu daal di gën a ñoŋalaat système sanitaire waaye itamit fexe ba képp koo xamante ni yaa ngi ci liggéey ñu mën la garantir lépp loo xamante ne kaaraange nga bu mucc ayib ci ñeel li nga xamante ne moom moo di sa liggéey yéenekaay bi noonee la ci ñëwee yeneen yéenekaay yoo xamante ne bàyyiwuñ benn yoon coowlu nii di sage-femme yi moom moo di L'As Quotidien di ci ñëwaat ci xëtam bu njëkk naan ci conseil des ministres la njiitu réew mi Macky Sall waxee ne daañu accélérer li nga xamante ne moom moo di processus bi mu mel ni que ne ca kaw la affaire yi commencé bouger ñeel li nga xamante ne moom moo di gouvernement bi ngir ñu soppiwaat système sanitaire bi defaraat ko ba mu gën a ñoŋ yéenekaay bi di Le Soleil national di ci ñëwaat benn yoon gannaaw li nga xamante ne moom moo di mbirub sage-femme yi mbirub politique daal dinay fës lool ci lii di tu yéenekaay yi bokk na ci ñoom ñooñee Barthélémy Dias mi ñëwaat ak ñun ci li nga xamante ne moom moo di élection législative yuñ dëgmal moom Bart mi ngi xam le ne Yewwi Askan Wi jege na lool ngir jël raw gàddu gi fële sa pincub ndaw réew ma maanaam assemblée nationale bés bi le jour di ci ñëwaat ci kàddu ki nga xamante ne moom moo di PDS parti démocratique Sénégal jamono ji ki nga xamante ne moom mooy njiitalu réew ba woon di sunu maam Abdoulaye Wade jamono ji nag taxaw temb ànd ak ay pied de guerre ñeel ki nga xamante ne moom moo di jëwriñ juñ dénk wàllub biir réew mi di ministre de l'intérieur di Antoine Félix Diome moom moomee Abdoulaye Wade jàpp na ne ku politique gi dañoo war a taxaw temb wàcc ci tali bi jàmmaarloo ki nga xamante ne moom moo di nguur gi ci parrainage yi ñu bëgg a indi noonee noonu la ko xamle ci biir yéenekaay bi di bés bi le jour Macky Sall moom it gannaaw Abdoulaye Wade mi ngi taxaw temb ngir rek ay nitam ànd bañ a féewuloo di xàccandoo di dóorandoo ngir ñu mën a gagné élection législative yi ñu ngi koy xamle ci biir yéenekaay bi di Le Quotidien Walf Quotidien di ñëwaat ba tey ci victoire bi nga xamante ne moom njiitu réew mi bëgg na ko amal ci diwaanu Sénégal ñeel élection yi rawatina Ndakaaru gi nga xamante ne saa su nekk rek daf koy perdre ñeneen ñoo xamante ne réer nañ dépp ñu ngi ci biir yéenekaay bi di Sud Quotidien mu ñuy xamal ne jamono ji dëkk bi kenn nekkatul ci sécurité rawatina ñuy jëfandikoo internet ak réseaux sociaux yi ndax Sénégal jamono ji mi ngi noyé wu ci biir internet bi noonee la ko yéenekaay bi daal di koy xamle ci xëtam bu njëkk mu mel ni sax ay intimidation uñuy sutura ba ci sax yore vidéo jàmbur di ko publier moom moo gën a fës lool jamono ji ci internet bi mu mel ni que ni gone yi moom la ñu fooyee woog su populaire di ci ñëwaat naan ñu sutura amatul uñu wi jàmbur ngay gis sociologue bi nga xamante ni moom mooy wax ci biir yéenikaay bi naan faw rek ñu xoolaat doxalin yi xoolaat toogalin yi waaye itamit li nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo li nga xamante ni moom moo di internet bi bàyyi manipulation yeeg délation yi ba ci sax kàcc gi nga xamante ni ñu ngi koy def ñeel mbir bi nu mel bu ko defee rek dund nit ñi dana mën a gën a ñoŋ wante su fekkee rek ñu ngi wéyandi di xaawi sutura nit ñi vidéo jàmbur yi ñu koy wili pande dëkk bi dina gën a sombre wu ñeel li nga xamante ni moom moo di phénomène réseaux sociaux yi mu ngoog ndey ñaali ñuy ñaan rek ñu mucc seeg jàmm ci yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku très souvent ci
ci internet beeg réseaux sociaux yi. mi ngi noonu cant ak ngërëm ñeel na ko moom Mouhamadou Junior Cissé kon mbokk yi mel ni boobule élément sax moo këmal suñu jotaayu xibaaru diggi bëccëg cant ak ngërëm ñeel na yéen itamit ñi féete woon ci teewlu gi kon lu nuyoo tàggoo wante lu jiwoo joxul jógu fa tàggatoo jot ci xibaar Ndeye Yaly Fall Cissé nekkoon ci waxukaay gi di jaajëfal bu baax a baax Ili Biram Ka moom mi féete woon ci wàllu xarale gi ba dégg-dégg gi mën a leer kon mbokk yi ñaanal leen jàmm te di ko sàkku si yéen yàlla buur bi moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla na ko wasaare ci àdduna wërngal këpp jërë ngeen jëf